Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen ñaanal di sàkku seen ñaan di am mbégte lool waaye di siyaare yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci bërëb bi di fi def ak wane muy bërëb bi nga xam ne mooy kër Serigne Fallou Bousso moom Serigne Cumbuleen moom Serigne Massamba Kandi muy site bi di Rafah TV ak Mbacke Kadior TV ak Tawfekh Production ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay di leen ñaanal yàlla suñu borom yokk leen te kàttanal leen. sëñ Baye Serigne nag dañoo jox ndigalul ñu fàttali tuur rek ci ki ñu defal bis bi waaye waxit xamal leen ne it Serigne Alaaji mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Massamba Kandi fii mooy bërëbam waaye xëy na lim nekk xalifa bi moo tax mu féete fële ci kër gu magga waaye teewul njaboot gi yëpp a ngi fi ànd ko gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey muy taalibeem yëpp rek ñu ngi teew ci njiitul sëñ Abdou Khadir Bousso ak gaa yu baax yëpp. buñ jugee ci lool rek dañuy tàbbi ci ay tënk yu gàtt rek ci ki nga xam ne moom la ñuy defal bis bi muy Serigne Massamba Kandi. Serigne Massamba Kandi nag day koo xam ne moom gàcce nga laama ndax ni ko borom téere bi waxee wa innamal maru hadisun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman waxa nee na nit ku nekk bu fi jógee danañ waxtaane ginnaawam waaye rikkiwaay bu ñu waxtaane sa ginnaaw mu fekk ñuy waxtaan ci yow lu rafet ñuy wax ci yow loo xam ne buñ ko waxee ñëpp xam ne kii kat jàmbaar la woon. Sëñ Massamba Kandi nag bu ñuy waxtaanee ay mbiram ci tënk rek ndax comme que ak tënk la rek du aaji ñuy dugg ci yu baree bari waaye dañuy jël lu am solo rek muy diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu doonoon koo xam ne ginnaaw ak mbaaxam ak ragal yàllaam mu toppoon sëriñ bi lool doonoon jàmbaar lool ci yoon wi. yàlla dogal na bis bi ñu koy defal boo xoolee li sabab bi dëgg sax bis bi ko Serigne Touba wane woon yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis booba di bis bu rëy ci moom bis booba di bis boo xam ne nii bu mu fonk la ñu jàpp bis booba di ko defal fàttaliku bii. fàttali nag day lu am solo ci lislaam ndax jullit ñi saa suñ demee ba seen ngëm xaw a woyof saa buñ demee ba seen pas-pas xaw a wàññeeku tuuti ñu daal di jëfe ndigalul yàlla li nga xam ne moom la waxoon yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin del fàttali ndax fàttali day jëriñ ab jullit. loolu nag mooy waral bu ñu demee ba bis bi dellusiwaat ñu dajee tudde ko ak fàttali ko tudde ko ak màggal waaye mboolem bis bi li ci nekk ci ay xibaadaat yu bokkut ak loolu kenn xamul nu mu toll ndax daje gi nit ñi daje rek di jaamu seen borom moo xam ñu nekk ci alxuraan ji moo xam ñu nekk ci xasida yi moo xam ñuy tudd yàlla
moo xam infaax yi ñu fiy def fi sabilillahi lu ci nekk rek ay ibadat la yu am solo yoo xam lépp bis bi da koy ëmb. sëñ Massamba nag mu doonoon ku jàmbaare lool ci Serigne Touba ndax Serigne Touba fonkoon na ko fonk goo xam ne ñoom ñaar séq nañ lu bari ginnaaw boo xamee ne jàng na fi mu war a jaar yépp ci mu jàng daal di jébbal boppam Serigne Touba wax ba itam yu tedd yooyu saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali waccu sil jalal daal ne soppi na yitteem jépp nag def ko muy lan def ko muy yittey gaa ñu baax ña daal ne yittey gaa ñu baax ña nag mooy lan mooy jëmmi yàlla suñu borom ji waaye loolu lépp nag mu topp sunna si yonante bi salaa salaam boo xoolee xasida yim def yu ci bari day wane ne moom kat jaamu yàlla la te yàlla lay jaamu waaye mi ngi ci sunna si yonante bi salaa salaam waaye mi ngi ànd ak Abdul Xadim muy jaam bi nga xam ne mooy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom am njàngale la moom Serigne Massamba ci képp koo xam ne njabootam nga wala nga ab jullit war ngaa xool ni mu doon doxee ci lu baax maanaam nga xam ne lu mu mas a jàpp rek da cay jiital ndigal yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba fonkoon ko lool ndax wax nañ ne Serigne bi benn bis mbaaxaan mas naa ñëw ci bërëbam keroog Serigne Touba coow li bari lool Serigne bi keroog dafa mer ba ne rëdd aw rëdd ne rëdd yi bu ko kenn jéggi ku dut Massamba ak Ibra Fall te booba day mel ne tuut tànk la ndax maanaam ëggut ci yenn at yi ndax si Ibra Fall mi nga xam ne moom la jamonoon teeloon daana wax naan sëñ Massamba Kanni mi de bu doonoon mag kenn du am dara ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool nga xam ne wax nañ ne bu Sëriñ Tuubaa daa def waxtaan xam nga sëriñ bi ay waxam daa xaw a kéemaane neexut a xam wax nañ ne bis mas nay waxtaan ba wax ay kàddu am menn mag mu fa nekk ne ko Mbàkke de loolu sew na lool nee na Sëriñ Tuubaa ne xanaa Massamba Kanni dafay newut ñu ne ko nekku fi kay mu ne nañ ma ko wool bi mu ñëwee ndeysaan bi mu waxaatee kàddu yi yam waxoon moom Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Massamba Kanni ne ko waaw Mbàkke de loolu raw nam xel sëriñ bi ne ak saa waaw loolu moom day wane moom xam gi mu xamoon sëriñ bi ak mënoon a dégg waxi sëriñ bi te loolu yombutoon ci mag ñi nga xam ne sëriñ bi bu daa def waxtaan sax day wax ne nañ ma wool Massamba bu paree moom sëñ Massamba Kanni day bokk ci ñi nga xam ne dañ koy leeralaan mag ñi moo xam mu koy wax ci kàddu arab moo xam mu koy wax ci kàddu olof lu mu ci mën a doon rek moom sëñ Massamba buñ noppee da koy leeralaan mag ñi bu baax a baax ngir dégg gu muy dégg waxi sëriñ bi te loolu mayug yàlla la bokk na ci sëriñ bi fonk gum ko fonkoon moom sëriñ Massamba Kanni sëriñ bi jamono yi mu nekk gànnaar ku ne xam na ne bëggutoon ñu bari fekk ko fa ndax bëggoon na foofa képp ku ko fay fekk nga mat ci ay jikko yoo xam ne nii boo ko fekkee doo ko rusloo ci ay nawle moom sëriñ Tuubaa ndax boobu mi ngi nekkoon ak ay naar yu ragal yàlla naar yu bari xam-xam mu wax ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ñëw fii ci gànnaar fekk si ma fi na nga am sart yii waaye sëriñ Massamba Kanni de sëriñ dem na fa ñaari yoon fekk fa sëriñ bi benn bi ma nga fa dem ci coobares boppam waaye benn bi sëriñ bi moo ko fa woolu loolu day wane bëgg gu ko sëriñ Tuubaa bëggoon ak fonk gu ko sëriñ Tuubaa fonkoon kon kooku la ñuy defal bis bii dëkk bii di Daaru Xaddim nag ñu koy defale wax nañ ne bis moom sëriñ Massamba dafa ànd ak ay taalubeem dem fekk sëriñ Tuubaa njaareem bi mu agsee ne ko agsi rek sëriñ bi ne ko Massamba ren foo bëgg a dem yaag fere yi nee na sëriñ Massamba ne ko ren de dama amoon yéene yi dem fële ca naawel wettali soxna si bayaale fa nee na sëriñ Tuubaa ne ko Massamba sama dëkk bee di Tuubaa day na ngeen xam ne am fa benn dërëm moo ma gënal am junni feneen ca jamono jooja rek la woolu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Massamba ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ak yeneen mag ñu bari daan ne leen maa ngi leen di digal ngeen dem ca sama dëkk bee di Touba boobu sëriñ bi mi ngi Jurbel ci résidence surveillée yi mu nekkoon ne leen maa ngi leen digal sama dëkk bee di Touba bu ngeen demee ngeen daande ko lu tolloog juróom-ñaari kilomètre ngeen sanc fa bu sama jumaa ji noppee ngeen di fa jóge di julli ji loola tax ndeysaan biñ ñëwee sëñ Massamba Kanni sanc dëkk bii di Daaru Xaddim sëriñ Massamba Mbacke sanc Daaru Karim Cheikh Mamadou Fadal dem Nindi sëriñ Modou Moustapha dem Tundóodi kon day mel ne sanc dëkk yooyu nga xam ne moo wër Touba ba yokk dëkk bi day mel ne sabab bi mi ngi bàyyi ko ci sëñ Massamba Kanni mii bokk na ci ak njàmbaaram it bërëb boobu nga xam ne mooy fi ñuy denc soxna Jaara mu tedd ma keroog bi nga xamee ne gisatuñ ko ba ko sëriñ bi bëggee wane moom la fa yebaloon ci ay tegtal yu wóor moom sëriñ Massamba Kanni mu wane ko
bari na ci ay jëf yu mag yum def yoo xam ne nii day mel ne mën naa doon gone ci sayir waaye xelum kilifa la yoroon. wax nañ ne bis dafa jàpp ci loxob soxna Aminta Kanni mi di rakkam ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke day soxna su tedd sii day sa jëmm laa ci bëgg. nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Masamba day loolu moom kéemaan la di daan ne ko waaye suñ borom nangul na la ko. loolu nag moo waral sëriñ bi jël soxna su tedd soosi am ci Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mu baax mi ñu ngi ñaanal ab xalifaam sëñ Cheikh Mbàkke ak mbooleem ay rakkam. kon daal sëñ Masamba moomu la ñuy defal bis bi ci gàttal rek di wax ne it loolu ab soññee la ci ab taalibeem képp koo xam ne nii mooy ab taalibeem nga wala njabootam nga war ngaa gën a góorgóorlu ndax ba leen Sëriñ Tuubaa di dénk dëkk bi dana leen bu sama jumaa ji noppee ngeen fay julli ji. kon war nañoo gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla te xam ne li tax suñ borom sàkku ñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni yàlla nee na binduma nit ñi ak jinne yi lu ñu jaamu ma. yàlla nag doon xéewal yu rëy xéewal yu am solo nit ñi xamuñ ko woon mu bind nit ñi ngir ñu xam loolu. kuntu kanzan maxfiyan lam uhraf fa ababtu an uhrafa. kon képp koo xam ne njabootuk sëñ Masamba Kanni nga war ngaa góorgóorlu ca la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon muy bu sama jumaa ji noppee ngeen dem di fa julli ji. julli it di lu am solo lool ñu ngi ciy soññiwaat mbokki taalibe yëpp ak jaamu seen borom ndax al-ahdu lasi baynana wa baynahum salaat fa man taraka faqad kafara. kóllëre gi dox suñu digg ak ñoom day gën a wutale mooy julli. képp koo xam ne bàyyi nga ko na nga xam ne weddi nga te moom mooy ponk lislaam te Sëriñ Tuubaa bokk na ci ay kàddoom yu mu dénk sëñ Masamba Kanni. kon sëñ Masamba bari na luñ ci mën a wax waaye bi ñuy ñëw dañ koo waajalut. xëy na buñ joxee sëñ Baye Sëriñ ak sëñ Maam Sëriñ mi danañ ci gën a indi ay leeral waaye daal nañ xam ne daal bis bii bis la buñ fonk bis la boo xam ne njaboot gi ñëpp ñooy ànd di ko def ci njiital Sëriñ Fallou bu sa cumb leen muy bis boo xam ne it liñ fiy def du lenn lu jàng alquran ak julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak bernde comme ni ko sëriñ bi digle woon ci bisam bu màgg boobu mooy màggal muy sant. kon ñi ngi ñaanal mboolem ku fi teew suñ borom jéggal la say bàkkaar te yokk say xéewal te defal la gudd fan ak wér nga yàgg fee teew bu baax. njaboot gi koy taxawee suñ borom kàttan na leen bañ yàgg koo def yàgg koo teewee di ñaanal yéen ñi nga xam ne it yéen a teew ci bis bi suñ borom taxawu leen yéen sid yi nga xam ne sëñ Moussa ak sëñ Mourtala moom it ñu ngi leen di ñaanal baax suñ borom yokk seen sid yi ba fi ñuy dégg télévision yu mag yi ñu leen fay dégg ndax ay nit ñu baax ngeen ñu am posté ngeen di sant sëñ Baye Sëriñ mi nga xam ne moom bis bi bari na yoo xam ne ci seen loxo la tege ñu jàmbaare ci lool wuuteeg suñ classe gi nga xam ne dañoo ñàkk posté lool. ñi ngi siyaare gaa yu baax yi toogit bu baax sëñ Abdou sëñ Aada sëñ Bay gaa yëpp rek ñu leen di siyaar di jégalu bu baax ci kàddu yu dëng yi xëy na lu ci rafet rek yàlla la waaye lu ci ñaaw suñu ñàkk xam la ak suñu ñàkk matale ñi ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa man ihtada bi hadi ila middin. ñu ngi leen di nuyu baax a baax ci nuyu lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di leen dalal ci seen dëkk seen kër seen daara di am mbégte bu baax ci leeral ci ñetti tomb yoo xam ne nii yu am solo la ci bis bii ñu nekk bis bii nga xam ne dañ koy fàttali ko kenn ci jàmbaari lislaam yi kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñett tomb yooyu mooy bis njëkk mooy borom barab bi ki nga xam ne nii moom sañ ci barab bi. ñaareel bi barab bi ci boppam. ñetteel bi liggéey yëpp borom barab bi. fi ngeen nekk nii ci suuf si ngeen nekk mooy daarul xadim ji suuf
di kër ci kër Serigne Touba yi mu sanc ko ci ndigalal sëñ bi digal ko mu sanc ko ci ndigalam ci jamono sëñ bi nekk njaareem te bokk ci ndigal yi nga xam ne moo ratoon bàyyi ko ci moom jaar ci sëñ Samba Kanni ak sëñ Fallu Cheikh Moustapha al Karim sëñ Samba Mbàkke ñoo ngi laa ci jàpp ndigal li sañ ci dëkk yooyu moo sañ ci dëkk bii nii Daaru Xadim kon barab la buñ sañ ci ndigal am lu ko tax a jug nag lu tax sañc ko li ko tax a jug rek mooy li sëñ Touba sañcee Touba moo tax a jug barab bii ndax barab bii kër la dëkk Touba mooy sañc na ko ngir jaamu yàlla ngir liggéey lislaam ngir taxawu mbindeef yi ni ko sëñ bi leerale ci téereem boobu ñuy wax ma la foo sëñ kon bërëb bu ndigal la kooko sañc nag di sëñ Samba Kanni moom kenn la ci jàmbaar yi àndoon la sëñ Tuubaa di ku ci ràññiku lool nag ci ràññi googu ay firnde moo ci tege yu wér bi mu nekkee mbokkum sëñ bi ci wàllu askan jey ko lool di doomu nijaayam ndax moom si musa bi mooy waajuram si musa bi mooy nijaay sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon ci wàllu mbokk dafa sëcc moom rikk waaye nag loolu da koo jaayoon mbokk googu da koo jaayoon jënd ko ak taalibe jaayanteeg sëñ Tuubaa ci lislaam jaayanteeg moom ci iraada sadiqa jaayanteeg moom ci liggéeyal boromam sëñ Tuubaa nangul ko nangu mat sëkk yàlla mayoon ko tawfiix nag ci sëñ bi tawfiix joo xam ne nii ña dund ak moom xam nañ ko seede nañ ko baax a baax ndax ku yàlla mayoon tawfiix la ci bëgg sëñ Tuubaa bëggu ràññeeku gu wér goo xam ne nii raxu dara gu kawe njort ca xam ngeen ne cofeel mooy tànk bi gën a gaaw ci am ngërëmal yàlla yàlla mayoon ko tawfiix ci sopp sëñ Tuubaa sopp goo xam ne nii gu dëggu la gu wér la gu fees dal ab xolam la cofeel googu ci la sukkandiku ba am ci liggéey sëñ Tuubaa bi cër boo xam ne nii kenn amu ko ci ni ko mag ñi daan waxe ne moom dañ koo xaasal ci sëriñ Tuubaa ngir cofeel gu rëy gëm am ci moom ba tax na mu amoon cër bu rëy ci sëñ bi lool mag ñi mu dëkkalu ndaa ko seede bu baax a baax xista yu bari ci yooyu xaj na jataay bi gàtt na duñ mën ak ci yooyu xis yu bari yu mel noonu waaye moom diggante sëñ Tuubaa moom diggante bu yéeme la bu deewaar la moom sëñ Samba Kanni Bousso moom ak dundam guddul waaye li muy gàtt gàttu jeexal na ko ci lislaam ji rafet xam-xamu sharia bu wér ak nekk taalibu sëñ Tuubaa bu dëggu waaye bu ko liggéeyee liggéey bu wér ànd ak jëf yu rëy rëy bàyyi ko fi ànd ak taxaw mbokk gi baax a baax a baax comme ci côté diggante sëñ Tuubaa mat na sëkk dara décision moo tax mu am li mu am lépp digganteem ak dëkk bii di Daaru Xadim benn projet la ci ay projet maanaam bëgg-bëgg la ci ay bëgg-bëggam dafa ko sañc ngir ay ahdaaf yoo xam ne nii am mbindam leeral na ko mooy sañc na ko ngir ginnaaw bi am ci ndigal sama sañc na ngir mu nekk barab bu ñuy jaamoo yàlla ci tege ci sunna barab bu ñuy dundale alquran barab bu ñuy liggéeyale sëñ Tuubaa barab bu ñuy dimbali ak mbokk te ñeent yooyu mu wax yépp def na ko fi ci dundam ak li muy gàtt gàtt def joo xam ne nii
ju leer la ndax bu dee barabu jaamu yàlla nekkoon na fi di jaam boroomam ni mu gën a mate barabu liggéeyal alquran daara la fi yoral moom di tarbiya donga yi di leen defar di leen jubbanti di leen jàngal ba mbooloo mu bari génn ci ñoom barabu liggéeyal Sëñ Tuubaa ay tool yu mag ñoo fi nekkoon ñi di ko bay lu fi génn lu ne jëm ci Sëñ Tuubaa barabu liggéeyal mbokk gi sañcal na fi ay doomi ndeyam ak doomi baayam xàllal leen fi aw yoon ku ne ci ñoom am fi ay barab kon ñeent yi ma wax yëpp bu ne am na firnde kon ahdaaf yi mat sëkk moo sañc dëkk bi dundal na ko fi yooyu nekk na fi ci dundam ci ñeent yi mu wax benn manqué wu ci ci jamono boo xam ne ni nag bu naqari la woon ndax jamono yooyu ndox jàppandiwul niitukaay jàppandiwul aw yoon amutoon bari woon na ay rab waaye yëpp mu jànkoonteeg coono yooyu ba matal li mu bëgg lépp kon ku am réussir la ci dundam su mu sàmm kenn ku réussir la ku am najaax la ci dundam ci fànn yëpp waaw li ko may nag mooy daa mel na war a mel na na war a mel ci judd bi koy borom tànnal loolu jëf yàlla la waaye mel na na war a mel ci jëf boppam ni ko su borom tànnalee jëf boppam mooy xam-xam borom xam-xam mag la su mu sàmm kenn nit borom xam-xam mag la ay mbindam firndeel na niveau bu mag bi am ci xam-xam jaamukat yàlla it bu mat sëkk ak jaam boromam la yu àq boromam bal sëkk teg ko ci sunnat rasulullah sallallahu alayhi wasallam teg ci nekk taalib xaadimu rasul boo xam ni raxul dara mat sëkk kon moom dañ naan nit insan kaamil la rajul kaamil la bi maanaal kalima ci wàllu jëflante ak rafetal ba tey ximma la ca ndax ay mbokkam ñooy seede loolu ci rafet jëflante gum jëflante ak ñoom ak taxaw gum taxaw ñam tane lool ak dimbali leen loolu moom xëy na détails yu bari waaye lu leer la kon moom ci tënk ak dundam bàyyi na fi ci dundam yu leer nañ ñi ci jëf yu mag yom solo yu tegte rek matam léegi nag loolu mu fi baax nga xam ne mooy sababu sanc dëkk bi day bëgg-bëggam ci nekkoon ko fi loolu ba léegi moo fi dox mu dara Xaadim ba léegi kilifa yi ko wuutu tàmbalee ko suñ maram mi ab tawam ba ci suñ Fallu mii nga xam ne ab sëtam la ñoom ñëpp seeni yitte jànn kese la mooy taxaw fu lislaam ba mat sëkk ci barab du tumuranke liggéey fi alquran def ko kër Xaadimu Rasuul gu mat sëkk dimbali fi mbokk julli yëpp ndax mbooloo ñu fi yow moo xam ne ku ne yaa ngi fi jëriñu kon yooyu yëpp moo sañ na dëkk bi waaye mooy continuer di wéy incha allah taala mooy continuer di am sab yàlla kon yooyu nag yu am solo la ndax lislaam loolu kes moo ko tax a jóg nag lislaam li muy màgg li muy kaw kay mënut a génn yi ma wax nii salaasa bi ñu sañ ci Madina mën na war a bi ñu koy gàddee dem fa yi kese la fi yóbbu woon ci la yi la réussir mooy tasaare daama bi gën di mbindeef yi ak yu mel noonu xam ne ni moo yi réussir ci dundam benn manqué wu ci kon moom kenn la ci warasatu rasulullah sallam ñu doon yéen kenn ci ñoom kon daal ci tënk xam ne waxtu yi comme que dañu bañ mu gudd lool gàtt na waaye mën na si jariñu rek ngeen xam ne ñëw ngeen ci dëkkub jàmbaar dëgg bisub jàmbaar dëgg ñu suñu sama kenn ni koo xam ne bàyyi na yuñ teg baaraam yu am solo yoo xam ne nii mën na ci roy ñi mu fi bàyyi ñëpp ku ne ci ñoom mën nga am yoon woo jaar wu leer nañ amatul lenn looy làmbatu ci moom lim nekkoon lan la waaw li ñaan yàlla rek mooy suñu borom eggalee mébét yooyu di gën a jëm kanam incha allah taala di leen sant baax nag yéen mboolem ñi fi teew ci yor waxukaay yi ñu leen sant baax seen taxawaay bu rafet bi ngeen ànd ak ñun ci bis bi di leen gërëm baax a baax ci turu suñu fàllu incha allah taala ak bàyyi sëriñ bi nga xam ne moo leen wan yoon wi di leen jàppandal liggéey baax a baax di kenn ci ñi taxawu barab bi taxawu liggéey suñu sama kenn ñu koy sant baax mooy tamit di ko gërëm baax a baax kon maa ngi tënkaat di foofu bu fekkee ni nii am na njumte rek ñu xam ne dabaadam rek la waaye amoon nañ mu gën a rafet yi incha allah taala allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad sallim Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle
et religieux. Rafah TV ñëppay dañ agréer